fas yéene doolee góorgóorlu li ñu waxan bi si tey rek dañuy delloo fàttaliwaat bu baax fas yéene doolee dénk gone yi ñu fas yéene góorgóorlu ci lislaam góorgóorlu ci ak taalibe góorgóorlu ci lépp lu baax ndax kenn ku nekk lañ la yare so bu fekkee nar ngaa baax boo doonee mag te loolu rek te ngay nekk te mag mu ngi gis maanaam mu nekk fi kanam ay nit jékki ba nekk fa kanam doo ko jàng dañ ko doon digal da ko ca xiir mu am ci ak bëgg itam lépp loo xam li nit ñi la koy sàkku soo ca amee ak bëgg fokk da nga ca waaye lépp lu ñuy sàkku nit te amu ci ak bëgg amu ci ak tafet bi ci am dara ko koy sàkku nag mu mën na caa son waaye lu ñu yàgg-yàgg lu mu ci son sooy kooku bi ci am ndax nit moom yëpp moom moo jàppaloo bëgg ak sàkku bëgg ak wut ak am da ngay bëgg lu baax bu wér wut ko bu wér soo defee yaar yi rek amal gi suñu borom la fokk moom boo bëggee yow bi nga xam ne yooyu jàpp nga bëgg bu wér sàkk ko sàkk bu wér fokk suñu borom dana la ko amee waaye nag ku bëgg wut du am kon na fas yéene góorgóorlu ci sax ci lislaam sax ci ak taalibe kenn moo ko waxee bés tey jii képp koo xam ne gi suñu borom dogal na sa kilifa fu mu nekk maanaam bu julli jotee bu fa keneen koo ëpp dara ñu ne ko doxal du julli yow moomee di topp ci moom itam di sax ci moom da ngay xam ne loolee war dee royaat ci yow ndax kenn ku nekk saa boo xamee dem nga ba xam ne maanaam yow muy barab boo nekk bu ne bu julli jotee fokk boo fa nekkee seen xel dem ci ñi la doxal julli bu boobaa nag ngay tekk ba yàgg ñu ne seen bi doxal julli nga jox yére yoo xam ne wóor na rus nga ko taxaw rus ngaa taxaw moom ci kanam bi loolu lu ma de xalaat loolu lépp des nga xalaat ba nga ci yëgatu ndax dañoo wax ni mbër jàngil bëre waxtu nekk dana kii boo jàngul bëre ba bëri jot su boobaa da ngay daanu rek waaye doo mën a bëri kon nan fas yéen gone yi ngir góorgóorlu ci sax ci lislaam sax ci ak taalibe leen liñ ci dool yi itam fas yéene góorgóorlu dëkk bi muy Daaru Njaay ji lislaam ak taalibe rek moo ko sancal kon ñi fi nekk ak muy nun ñi jiitu ak ñi fi nekk nan fas yéene góorgóorlu doole koo sàmm li ñu koy sàmm nag moom mooy lépp loo xam ne noonu la kenn bu ko fi bañ a def bu ko fi kenn xalaat bu ko fi kenn def itam li nga xam lii maanaam lañ ci ko digle nag moo di tuuri tubaab moom kenn xalaat fi maanaam moom du ko góor sol waaye nag jigéen ñi moom wax dëgg yàlla moom buñ sañan yenn jigéen du fi sol tuuri tubaab te nag doo sol nag dañ koy tàmbalee si rek nga xam ne gii maa day door a juum xam ne dara bàyyam wala ndeyam di ko jëlal tuuri tubaab muy di ko sol bu xamee ko ca loolu rek léegi moo di aw yoon kon nag fas yéene góorgóorlu kenn ku nekk kër ga nga yëf ngay di ko xool te leen digal lu baax di leen teral lu bon ndax dëkk bii li sama tool bi rek mooy li nga xam ne moom mooy di ko sanc te ñi fi nekkan ci loolu la ñu nekkan ci góorgóorlu ba jóge kon nag loolu nekk itam man fas yéene góorgóorlu sàmm ko suñu kam kàttan ba keroog nga fi bàyyi ko su boobaa nag moom nit ki moom ak dundam rek moom ca wàccifam rek bu nekkee ci li war a nekk du digle ak a tere kan digal bu defee baax na bu defee moom yoonam ndax dañoo wax ne jamono yi Sëñ Mor Fall Garaam nekkee yónni woon na magam rakkam jox Sëñ Ibra Asta ci Sëñ Tuubaa ba nga xam ne yàlla dogal na Sëriñ Tuubaa bi ndawam loolee da ko wax ne ko soo demee na nga mën nuyu Mor Fall Garaam te xamal ko ni ko ñooñu nga xam maanaam ñoo di ak njaboot nekk bi ñoom nga xam maanaam mooy ñoom yilif ak ña nga xam ni maanaam ñoom ña nekk ci dëkk ba tey ci ay baawam na leen digal lu baax te di leen tere lu bon su leen digalee lu baax tere leen lu bon nag wàcce na bu mu dagg aw yet mu ni tey ba jëf leen ci ak yéen waaye nag jëmm boo xam ne moom soo demee ne ko na fa séenée muy ci la bi juróom-yaar na ko sàmm ba waxtu bu nekk muy ko tere lu bon tey di ko saa ci lu baax ndax su ëllëgee rek suñu añ moom cëre du ko wóote ndax suñu borom dafa bind cëri juróom-ñaar cër bu nekk mu taxale sawara juróom-ñaar la cëri juróom-ñaar la cër boo ci xamee ni waaye mooy na ci yàlla te suñu borom jégalu ko cër boobee day dem saw te bu dem saw da yóbbaale cëri ci kon nan fa séenée góorgóorlu sàmm suñu cëri juróom-ñaar ginnaaw buñ ko sàmmee bu roppee sàmm njaboot bi njaboot gi nag moom boo leen digalee lu baax teral leen lu bon yow wàcc nga loolu nga buñ jëfee baax la buñ jëfee bu ëllëgee ndax suñu borom moom muy lépp muy ñëpp kenn ku nekk muy la nga bëgg lépp nga am ko ndax yonent yi fi nekkan yonent yi yàlla noonu ba nga xam ne yàlla dogal nag muy jëflante ak waa réew mi ba nga xam ne suñu borom digal na ko mu yett gaal boobu ñetti gaal ga waa réew mi di ko reetaan moom itam mu di leen reetaan ba nga xam ne waxtu ba jot na suñu borom digal ko ni ko lépp loo bëgg mu suux ci ndox mi na nga ko dugal ci biir gaal bi mu daal di woo ña nga xam ne ñoom ñëpp suñu borom dogal na mooy ñu nangul ko ñu dugg sa gaal ga am doom joo xam ne ji ñaawante na ko lool ni ko yow mi mu ne ko mu ne ko dugal ci gaal gi mu ne ko man de mu dugg ci gaal gi ca doj bi ca lay làq fii mu ne ko doj bi doj wóor ngay làq fii ndox mi ñëw de aw dañ mun la ci musal kon nag na nga fas yéene góorgóorlu mu daal di bi xaate ba teg boromam ni ko
kii sama doom la te moom mi ngi bëgg suñu borom xamal ko ni ko nag kooku bu fekkee sa doom de nekkul ci lu baax ku nekkul ci lu baax nag bu yàgg-yàgg moom bu doon sa doom itam du rawal ba nga xam ne foofu muy waxante ak suñu borom naan ko kii sama doom la foofa la aw dus jaar digganteem ak yonent yàlla noonu mu daal di kon diw mu jur li muy baax dana tax a baax rek waaye rek diw mu jur moom fexee ba baax rek ndax bu fekkee diw mu jur dana tee dem sawar kon doomu yonent yàlla doon dem sawar ndax dafa dajeeg ay nit dajeeg ku mu war a dajeel te nangu ko wéy ci ay wéyam kon nag fas yéene góorgóorlu doomi diw ak diw si soldat bi wax doomi diw ak diw rakkal dong la nan fexe ba doon diw kenn ku nekk fas yéene góor gi sàmm suñu jëmi bopp mooy li nga xam mooy li am solo ko la mën a jur ci adduna te nekkoo ci lu baax itam nekk koo mu nekk ci lu baax dina jëriñ dara koo xam ne kii yaa dogal mu jur la te moom mu nekk ci lu noonu yow nga nekk ci lu baax itam su ëllëgee yow la nga doon def ci lu baax rek